bismillah ñu dellu ba léegi ci bind yi daara ji ñi fàttalente bind boo xam ne ci xuratul absaar lañuy wéy mooy bindub siira doon nañ wax ci datu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo waxoon nañ kañ la amul fiil bis bi at mi weer wi ci ñaari façon weer yëpp weer yi xamari yi ak weer yi ci des dafa am nag yu xew yu bare ay irhaasaat yoo xam ne xew na ci juddu yonent bi moom lay nettali yi nga xam ne nit ki mooy xew ci jullit ci nit ki njëkk ñu koy yónni buñ ko yónnee ba noppi la ñu tuddee mu'jiza li ko jiitu nag la ñu tuddee irhaasaat mooy kiimtaan yi muy feeñal yooyu nag dana am yum ci andi ba léegi fi aami jifzin min sinil iskandari bi taali'il jadi wa kaana al mushtari maa zuxalin fi wasati samaai taqaarana bil aqrabi al gharaa'i fa gaadat al miyaahu wan niiraanu xat xamidat wan sadaa al iwaanu wa xarisa al muluuku wal asnaamu tanaakasat fa maa lahaa qiyaamu waxoon na la yonent bi kañ la juddu am na buur iskandar bu mag a mag a mag moom lañ daan wax Zul Qarnayn al asxar mooy al iskandar bun Philips al maqduni nga xam ne dëkkub iskandar bii ngay dégg tey mooy ki nga xam ne moo ko defar buur la woon bu mag a mag a mag moo tax arab yi ak ñi doon dundoon ak moom daan taarix ci faatoom googu amoon na ministre kenn ci ay jawri ne ministère bu siiw bu ñu ko daan wax Aristoteles nga ne philosophe al philosophe kooku ku siiw la woon bari na yow bokk na ci ñi nga xam ne daaneel loon na nguurug Furs gépp nguurug Faris nee na fi aami jifzin nag moo gën ñu naan xifzin mooy ginnaaw bi malikul iskandar mii nga xam ne nee naa leen mooy Zul Qarnayn al asxar al iskandar bun Philbus al maqduni nga xam ne moo tabaxoon iskandar di ko siiw kuñ daan taarixal ci moom nee na bi nga xam ne faatu na ba tolloog aama jifzin moo dajeeg juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo kon ak faatoom nag mooy salaasu mia wa zamaanun wa zamaanu mia mooy zamaanu mia wa salaasu wa zamaanun rek kon ci la faatu ginnaaw bi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci am jifzin mooy ci atum zamaanu mia wa salaasu wa zamaanun ci ginnaaw bi nga xam ne buurub iskandar bu siiw bi faatu na ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo loolu la bëgg a wax ne fii aami jifzin min sinil iskandari kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom mi ngi tolloog ginnaaw bi kii faatoo ba mu am at yi ci jamono jooju ci at moom rek fii aami jifzin min sinil iskandari ak faatoom nee naa la mi ngi tolloog zamaanu mia wa salaasu wa zamaanun mooy jifzin moom la jubloo tënk foofu li tax mu ko ci tegtal rek ak faatoom dafa siiwoon loolu moo tax ñu daan askanale lépp loo xamante ni xew na ci mi ngi wax yu bari yu xewoon yoo xam ne ay irhaasaat la yu xewoon mooy ay karaam ay mu'jiza njëkk ñu yónni yonent bi mu'jiza irhaas lañ koy wooyee bu doon dafa am ci wàll yi ñu koy wooyee karaama wala yu mel noonu bari na yu xewoon am na ci loo xam ne mbir yi ci biddiw yeeg ci asamaan si la aju woon am na ci yoo xam ne yu amoon la ci àdduna si moo tax mu ne bi taari'il jadi wa kaana al mushtari maa zuxalin fi wasati samaai taqaarana bil aqrabil gharaa'i xam naa masala mi masalam xam-xamu nujuum la xam-xami biddiw yi moo tax alhamdulilah danañ ci jaar nii rek tekki ko tuuti waaye ku ci bëgg a yaatu dëgg-dëgg wala nga bëgg a xam ni mu war a demee dëgg-dëgg nag dana baax nga delluwaat ci xam-xam boobu waaye nag alhamdulilah xam-xam boobu moom jafewut surtout nag fii ci Touba alhamdulilah yàlla tàggatal nañu borom xam-xam yoo xamante ni ñoom alhamdulilah ci lu yàgg taalif dañ ci sax lu bari. mu ne bi taali al jadi bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd ne dajoo nag yi li ñuy wax al jadi mooy burj bi nga xamante ni moo génnoon jamono yooyu al jadi ci xeeti burj yi nga xam ne xam nañ ko la dañ daan wax ne burj yi fukk la ak ñaar jadi yu bokk na ci daan nañ wax ne mooy alhaml thawr jawza sartaan asad sumbula mizan aqrab qaws jadi dalu xuut yooyu nee na bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo nee na jadi mooy li nga xam ne moo génnoon donte nag lii lenn ci borom xam-xam yi dañ koy weddi borom xam-xam yi nujuum yooyu surtout ndax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne mi ngi juddu ci faslu rabi al awal mooy gàmmu tolloog Nisan avril bi nga xamante ne waxoon nañ leen ko ci dañ ne nag jadi
du biddiw boo xamante ni danay génn wala du burju boo xamante ni danay génn ci jamono yi ndax jët yi moom ci jamono yi sedd bi faslu chita ci la ëpp lu muy génne moo tax ñoom ñenn ñi dañoo jàpp ne loolu kon xam naa ne rek kiimaan la moo tax ñenn ñi sax ne ci bi liñ manazil bi ñax alxafar ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu wa kaana al mustari ma zuhalin fi wasati samaa'i taqaarana bil aql bil gharaa'i mu ne ba tey bokk na ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo biddiw bi ñu daan wax al mustari ak zuhal nee na lëkkaloo na ci benn aqrab al gharaa al mustari ba tey comme noonu rek biddiw la buñ xam liñ tuddee am na lu borom xam-xam yi tuddee ak daraaris sab'a mooy yoo xam wala ñenn ñi di ko wooye nga xamante ni moom mooy ci la bokk al mustari nee na mustari ak zuhal lëkkaloo woon nañ guddi googu ci asamaan si day mel ne nag borom xam-xam yi dañ naan wax ne ñoom fu ñu génne lëkkaloo rek mbir mu mag a mag danay am wa kaana al mustari ma zuhalin fi wasati samaa'i taqaarana bil aqrabil gharraa kon daal mustari ak zuhal dañoo lëkkaloo woon ci ñetti daraj ci li nga xay ci aqrab loolu nag dañu daraja la joo xamante ni ci digg asamaan si lay nekk ala kulli xaal xiraan loolu lëkkaloo woon nag nee na ala kulli xaal jamono jooju amoon na mooy bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na yeneen xew na yu baree bari ku bëgg gën a yaatal ci loolu liñ leen wax rek incha allah taala ilmu nujum moom macha allah ko lu falak lu ci waay jàng rek dina la gën a leer istilaahaat yi falak la waaye yàlla alhamdulilah tàggatal nañu indil nañu ñoo xamante ni moom noppal nañu ci incha allah ñoo ngi fàttaliku baax a baax sunu maam Sëriñ Mbàkke Buso te di ko ñaanal fa xaadatil miyaahu mu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo lu baree bari xew na ba tey ci irxasaat mu ne ndox miñ daan wax saawata buxayratu gu siiwa siiwa la woon mi ngi woon ci diggante Abdaan ak Qum dañ ne lu moo gënoon naa yaatu lu mat juróom benni farsax ci gudd ak yaatuwaay gudde na ko yaatoo ko ndox mu baree bari loon moo xamante ne dañ ko daan jaamu nee na nag bi yonent bi juddoo guddi googu dafa jeex sëñ Tuubaa bi nga koy junj ci leen ci xasidaam yi wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa sayyarat kal adami kon ndox moomu dafa jeexoon bis boobu ba nga xamante ni dafa mel ne dara nekkatu fa woon foofu mu nekkoon nag wax naa leen ne ci côté Qum diggante Abdaan ak Qum fa la nekkoon ndox la mu baree waaye dafa mujj jeex moo tax sax dëkk ba sax jamono yooyu gis nga ñu ngi ko daan wooye xariyat saawata mi ngi am ba léegi sax dëkk ba mi ngi am ba léegi xariyat saawata yàgg na fi loolu doon na dem lu yàgg maanaam yeex nañ ko li ñax waqaati tataar bi mu amee ci lañ ko mujj attaqué ba daaneel leen parce que bu sayri mi ngi koy junj ci xasidaam yooyu wa uyuunun li fursi xaarat fa hal kaana li niiraanihim biha itfaau loolu mooy sawara yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a wax kon ndox ma ñis na wa niiraanu xat xamida nit ki noonu ba tey bari na sawara yu ñu daan jaamu yoo xamante ni giim na bokk na ci naaru furs sawara suñ daan jaamu la nee nañ amoon na junni at yoo xamante ni musta giim sawara xam nga wataal junni at musta giim xam ne loolu lu ko giim loo yomb na lu ko giim loo jafe na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag guddi gi mu juddoo giim na ba nga xam ne dara desatu fa dañ ne mbooloo fa daan nekk di ko xam ak yu mel noonu am na junni at yoo xam ne fayut ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo giim na wan ñi laa xar xabitat wan sa daxal iwaanu ni ko noon ba tey iwaan mooy pale yu baree bari daanu na am na pale yu daanu bokk na ci iwaanu Kisra mooy iwaanu Kisran sadaqa Sëñ Tuubaa ñu ko junj fi xaw a xablu rufia pale la woon bu mag a mag ci jamono seen buur bi ñu daan wax Yazdajir bun Shahr bu nga xamante ni keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na neenañ dafa daanu xaaj lu mat fukki dagg-dagg ak ñeent boroom xam-xam dañ daan wax ne junj la ci ne juróom fukki buur ak ñeent moo ci des mooy dund ginnaawam seen nguur ga daanu ba jeex kon daal lépp xewoon na julli yëngutu na bu méttee métti guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo lu mat daa fukki xar ak ñeent rot ci dañ daan wax ne loolu nag mooy sekkare buur yu toll noonu la ñu amaat ñoom ginnaaw bi seen lépp jeex li lépp rek day doon waajal dikku yonent bi waxarisal muluku mu ne buur yëpp lu nañ wala asnaamu tanaakasat xërëm yi ñu daan jaamu yëpp it màbbu na rod na fa maa lahaa qiyaamu mu ne lu mel noonu musta am ci àdduna
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ak juddoom yàlla kon waajalal nag ko bu baax a baax ba da ko defaral terrain bi baleel ko ba mu set wicc mboolem lu ñu daan def lu